أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هديهم إلى يوم الدين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla lu bari di doyloo nag waxi suñu rakk suñ doom suñ mbokk ci daara ji Cheikh Ahmadul Haadi ci ñim tudd di ndokkeel bu baax ci lu gaaw Seydi Ahmadul Habib ci oote bi mu ñu cëralee ñun soppeem yi di ndokkeel suñ doom yi doon jàng alquran léegi ñaan yàlla sàmmal ñu leen te sampal ñu leen bi jaay mawlana rasulillah. yal na ci xam-xam topp na ci wilaaya topp yal na ci wërsëg topp ak kaaraanga gu dëgër a dëgër a dëgër seen barke maam si Xasan Dem. mbokk yi sëriñ bi daf ñoo yónni loo xam ne Seydi Ahmadul Habib ñun la bëgg a dimbale. nit yàlla yi buñ la bëggee liggéey dañ lay liggéeyloo. suñ la bëggee liggéey nga bàyyeekoo ci lu suufe jëm ci lu kowe dama ne dañ lay liggéeyloo. ci biir liggéeyloo googu nag ci la ñuy def ci yow liñ bëgg a def ci yow. minbar bi minbaram la kàddu gi kàddoom la kàddoom moo gën a jot kàddoom moo ëpp leer kàddoom moo ëpp barke. bu ñu ko santee rek dafa am lu bëgg ci ñun. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafa nettali génn góor gu ànd ak sëriñam. li may wax ma ngi ca Jawahirul Maani ci bunt bi muy firé al ahadis an nabawiya. li ma bëgg a wax yow mi soxla delluwaay bi mu ngi ca xaaju ñaareel ba ca Jawahirul Maani. Seydina Cheikh mu ne góor gi ànd ak sëriñam ñu bàyyi ko Iraq jëm Makka. ñu dem ba ci digg ba sëriñ bi méttitu biir ñëwal ko dañ tuddee ak talqu biir bi tekkeeku ànd ak métti. taalibe bi mu ne Seydina Cheikh ay wax mus métti lool ci yoon wi dugg ci gàcce bi génnaat yeesal njàpp moom mu yërëm sëriñ bi ci métti bi ko dal. sëriñ bi ne ko nañ dem rek dana fireeku. ñuy dox di dox ba jub ab dëkk seen bâtiment bu mag ñu ne kër ak ñi tumuranke lañ. lu nit soxla te tumuranke ma ngi ci kër googa. taalibe wax sëriñ bi ne ko may ma dem fii uti ndimbal ci garab goo mën a jëfandikoo mën na ko demal. yërëm na ko ndax coono bi ci yoon wi. Seydina Cheikh mu ne buur bi mu fekk ci dëkk ba nuyoo asalaamaaleykum la ca yem delloo nuyoo du ci passé waaleykum salaam këju ko raglu la amul jàmmalante amul maslaa. Seydina Cheikh ay wax waa ji bi mu duggee ci buntu pale bi rek buur bi ñëw tatafu ko nuyoo moom waxtaan ak moom tatafu ko mel ne ko xam ay at yu yàgg. xale bi xaw a jaaxle mu ne ko luy say tànk mu dama ànd ak kilifa gu tawat ci tënk rek mu laajte docteur yi ñu ñëw ñu génne garab
mu jox xale bi na ko dama jox kilifa gi. li ma bëgg a wax foofu la nekk bi mu agsee ba ci sëriñ bi na ko garab yi lañ ma jox mu ne ko téel noo fekkee buur bi mooy dama man dal ni ma yaatalee dafa mel ay at lañ xamante ma ak moom mu ne ko déedéet sama ruuxu gi laa yabal ci jëmmam ji man maa la teeru du moom déglu waxi mag ñi man maa def tasarruf ci moom xaar la ndax sa coono ak sa dëggu soo demaatoon nii soo ko nuyoo du la fay waaye man maa yëngal ruuxaane yetoom déglul mag ñi dañ lay yónni ba pare jiitu la fañ lay yónni xaj na nag du ñàkk borom xel mu xaw a fasu comme man waaw kii mi ngi bàyyi ko ci Iraq jëm Makka ne ci tumuranke biir buy métti dal ko ci àll bi mu yëngal mu ne buur bi maa ko yëngal lu tax amut moyen yu mu waree oto wala mu war dara dem di yëngali buur te ne ci ay zuruf man na laa jaaxal waaye wiraasa muhammadiya la dana ñëw nag ci mawdu bi damay def benn muqaddima bu ndaw yonentu bi muy gàddaay waa Quraysh dañ ne képp ku ñu indil Muhammad ak Abu Bakar am nga téeméeri giléem am na benn borom xam-xam mu ne déedéet kenn ku ne téeméeri giléem la muy ñaar téeméeri giléem mais téeméer bi rek moo la nga ci wax Suraaxata ci tënk rek taxul ma jóg mu daw dabi yonantu ndax téeméeri giléem mi ngi mel ni parkinu marque ba mujjee génn ci oto ñu jox la ci parking nun la melti ci jamono tey bii Suraaxata dabi yonantu Makka ni suuf si owee mu tooy xep moom suuf si ba tànki fas yeeg tànkam yi bëgg a ngiru mu ñaan wallu yonent bi jéggal ko waaye li tax ma jóg daf ne ko Suraaxa gis naa bés ñëw nguur ak Kisra ga ca Faris lam yaag galon yi nga xam ne moom la ñu takkal buur lam yeeg la ci ànd bés gis naa nga takk ko waaw kooku xam ne yaa ngi gàddaay di làqatu ànd ak Seydina Abubakar ak seen guide bi dugg ci ay pax di nëbbatu di diggee nguur a Kisra mi ngi mel ni surga bu njàpp ca Saalum muy bay nga fekk ko fa na ko jox naa la signature yi président bi gën a ëpp doole ci jamonoy tey jii tey surga baa ngi ca Saalum di bay ñu jàpp ko surga war koo fay 300,000 bu nawet wàccee nga koy dig nguur goo xam ne tey mooy état bi ëpp doole ci àdduna daf lay ree la daloon waliyu wa mu yëngal buur bi ba mu ganale xale bi jakko garab yonentu ma nga nee tey di làqatu sallallahu alayhi wa sallam pour jàngale mais mi ngi digg nguur wala Suraaxa yonentu dund faatu amut Seydina Abubakar dund faatu amut ci nguur Seydina Omar bi ñu ubbee Kisra indi alal ji manto yi mbaxana yi takkaay yi indi lépp Seydina Omar keroog bi muy xool bagage yi yat bi la ko doon jàllar bee kon moo lay xamal ne alali àdduna nekkutoon ci xolom bi ba mu génne lam yi génne mbaxana mi génne lépp na ana Suraaxa ñëw mu solal ko mbaxana mi jox ko bagage yi buur bi saaba yi yuuxu kon yonentu ma doon nëbbatu di may nguur mooy wali wi tumura nga ci àll ba di yëngal buur mag ñaa ngoog mbokki taalibe ñu ngi ndokkeel bu baax thème bii nga xam ne moom la ñuy jox dañ ci ñëw bu gaaw pour gagner temps bi dama leen faral di wax toujours lekk lu am ferñeent moo gën lekk ba biir bi nag gujj gu jaaral wax ñaari waxtu soo mënee am 30 minutes yuñ mën a jëriñoo bu ñibbee incha allah man moom moo ma gënal sëñ Habib ne nañ waxtaan ci min wasaaya rasuuli mbokki taalibe yi
yonentu may gi gën a rëy ci moom bokk na ci may yi gën a rëy ci mooy wa ma yantiqu anil hawa loolu moo tax ku ko déglu doo juum ndoxam hawa tilim bu tudd al hawa léeg-léeg mu takk ci làmmiñ waaye da waxee lu ko neex lu xel mi daj rek mu wax kooku làmmiñ wi dafa tilim ndax hawa da yàq làmmiñ yonentu yàlla moo ne tilimu hawa maa ko raxas ci làmmiñam wi wa ma yantiqu anil hawa loolu muy lu rëy yàlla day waxloo su waxee ci biir wax ji génnut kooku mooy tudd nabiyu man nataqa fii nabiyu mooy koo xam ne yàlla waxee na ko ci biiram nee na bul waxee kenn man nataqa fii fa huwa nabi ku yàlla waxee ci moom min u xam ne dalaa waxee yow man nataqa min u kooku mooy rasul ñu bàyyi xel ñaari tomb yooyu su kàddu gi nekkee benn tomb leer ne ci xol bi te génnut kooku mooy nabiyu su nekkee tomb leer ci xol bi génn ci làmmiñ wi kooku mooy rasul ñi wax ñëpp nag ki ci ëpp li mu wax gën cee mat gën cee jëriñ mooy yonent yàlla muhammad wa ma yantiqu anil hawa mbokki taalibe alquran dafa am ñetti baatu kalima dafa ñëw ci alquran ñu bàyyee ko xel kalima bi firi ak kaddu yi ci alquran ñu bàyyee xel baatu kalimatu wa tamat kalimatu fatalaqa aadama min rabbi kalimatin bi kalimatin minhu kalima yow mi jàng dama bañ nga di ko féree wax toujours kalima day firi taxawaay wa id ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin kalimaat foofu doo ko féree wax ay taxawaay ay mawaqif lay firi reyal sa doom génnal dëkk bi tumurankeel sa soxna defal ni def du ko ci safara si yëpp programme yàlla la mu nangu ko loolu mooy kalimaat loolu mooy el mawaqif kalima dana ñëw di firi mawqif kalima dana ñëw di firi coobare wa tammat kalimatu rabbika di firi sañ-sañ kalima dana ñëw di firi mbindeef inna laa yubashiruki bi kalimati minhu yàlla dana la bégal yow Maryam ci benn kalima nit ku tudd kalima foofu laa jëm si kon kalima day firi nit kalima day firi sañ-sañ kalima dafay firi wax bi ngeen xam wa masalu kalimatin tayyibatin wax lay firi foofa mbokki taalibe ñu déglu nag kalimaat yi am ci alxuraan am na kalimaatulaayi mooy waliyu yi am na kalimaatulaayi taamaat mooy yonent yi am na kalimaatulaayi dong mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii benn boroom xam-xam jukkee na ko nii muy ñàngale mu rafet kalimaatulaayi bu ci yemee moo tax waliyu mën naa am ay manki ndax àggu ci taamaat moo tax da gis koo xam ne njëkk muy nekk waliyu nekk na wëyu ba yàlla seddal ko def ko waliyu ab yonentu moom du jaar ci ak wëyu ba mu ne bërët lay set ba keroog muy sàngoo suuf kon waliyu yi ñooy kalimaatullaahi amuñ taamaat yonent yi ñooy kalimaatullaahi ak taamaat mais kalima gu mag gi nag nga xam ne kalimatullaahi iyal ulya mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kowe ci melokaan ci tur ci diine ci téere ci xeet lu ne moo ne ca kaw sallallahu alayhi wa sallam kalima bu mag boobu nag tey moom laa jël benn darsu benn xadis mooy mawduu bi mbokki taalibe yi benn borom ikam gis naa Cerno radiyallahu anhu
ca miftaal wusulam bi ma nga fay nettali ne sufiyanke yi ñu ne wax xol kilifa la gu mënta wax Muusa la bu la ci sa jëmm ji sa làmmiñ wi mooy Aaroona yonent Yàlla Muusa Aaroona moo gën a leeral li mu bëgg a wax kon sa xol bi mooy Muusa sa làmmiñ wi mooy Aaroona xol nag mi ngi ci biir kenn xamut lu fa nekk mais ba waxee rek weer Thierno Assane Deme mu ne ku wax làmmiñ buy wax xol moo koy solal yére su fekkee dafa fekk yàlla wax ji nekk waxi yàlla saf ci xol yi mën a jëriñ soo fekkee waa ji bàkku ak xeebaateeg tiitaru wax ji jaar ci nopp yu nelaloo nit ñi Thiernoy wax borom ikam daf ne laysa rajulu man yurabbika lafzuhu innama rajulu man yurabbika lahzuhu mu ne góor da koo xam ne day wax nga doo ko jëriñu bu ne tekk noppi comme ni sa aadi waxu léegi si Habib boo ne ko jàkk xool commencé yëg nit daf lay yar fekk waxagut walu yàlla dëgg boo ne ko jàkk commencé yëg la nga yëg ca jàkka ja su waxee yéegee la waxkat ba nee na képp koo xam ne boo ne ko jàkk doo regg su waxee doo màndi képp koo xam ne boo ne ko jàkk doo regg su waxoon ba suba ci heure bi doo màndi kon mbokki taalibe yi yonentu mooy kalimatullaahi hiya al-uliya sallallahu alayhi wa sallam xadis bi ñu bëgg a jël nag Abu Malik al Ashari mu ngi ca Sahih Muslim yow jàngkat bi may dégg jamono bi kat léegi kuy wax war ngaa dimbale ñu lay déglu mu ngi ca Sahih Muslim Abu Malik al Ashari moo ko nettali su la neexee boo demee ca Arba'una Nawawiya ñaar fukkeelu hadiis ak ñett hadiis bi ma bëgg a wax la danga ko fekk comme yow ab jàngkat nga yaa ngi topp li ñuy wax ba xam am na sësluwaay yonent daf ne at-tuhuuru shatrul imaani muy darsu walhamdulillahi tamla'ul miizaana wa subhaanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'ul miizaana as-salaatu nuurun wa sadaqatu burhaanun wa sabru diyaa'un wal qur'aanu xujjatun laka aw alayka lii mooy xadis ba yontu mu ne kullu naasi yaxdu fa baa'iu nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha mbokki taalibe yi darsu baa ngi noonu ñu tënk ko joxe kàddu gi yontu mu ne laab mooy xaaju ngëm yàlla mu jege bañ a sori li ma wax xale yi barki démb nañ di jéem a ubbi robinet yi te bàyyi teen yi teen bi dafa xóot am na soo ko xóotalee ñëpp mën nañ koo jëriñoo robinet moo gën a neex a rootee kon nañ ubbi robinet bi ñu waxtaan ci laab mooy xaaju ngëm fi mu toll nii tey jàkka ji léegi pour nga dugg fi soo laabut doo dugg ci jàkka ji kaamel bi soo laabut doo ko laal kon ngay dafa mel ni yow dafa am sa benn partie boo ñàkk soo laabee nag bokk nga ci jàkka ji jigéen bu gisee fóot ba set te sangoogut lañ ko aaye woon ci fóot ba léegi moom lañ ko aaye du ànd ak jëkkëram mukk te sangoowul kenn du ko julliloo kenn du ko orloo kenn du ko laaloo dara kon kay am na partie bu rëy bu mu ñàkk ndax ñàkk set du jàng alxuraan góor bu yoree janaaba da sanguwut du dugg ci jàkk ji ay nañ ko lu bëree bëri ba jàng ci sa mursid ba mu naan wala awalaani
man ala watta ila guslin wal axiraani quraanan xala mu ngi ci ibnu ashir ba jànkat yaa ngi may dégg. laab mooy génn wàllu ngëm yàlla. léegi nag sa laaba cër gi sa laaba xol dafay lépp daf lay dimbale. nit bu xol bi laabee rek mu jubóog boromam. xol mooy néeg bi yàlla soxla ci yow. soo amee gan ngoo fonk bala moo ñëw néeg ba nga ko dalee la ngay njëkk sonn defar lal ba néeg ba set am xet gu tànnu kilifa ga doo ko ñëw dugg ci néeg ba. ana mboolem kilifa yëpp a ngi ci roon yàlla te yàlla buy ñëw ci yow lu dal ci làmmiñ wi sa wax yi yàlla mën a sama yoon newu ci. lu dal ci loxo bi lu dal ci nopp bi du ci mbum mi du ci mbooloo mi xol bi lay xool. bu setee rek mu dugg wa siyaabaka fa tahir ci alquran ñi borom xam-xam ñu ne yére la ñi ne déedéet siyaaba xol lay firi wa siyaabaka sa xol bi fa tahir na làpp. kon at tuhuru chatrul iman. ñu continuer walhamdulillah tamla ul mizan. baatu alhamdulillah sa baskil bi ñuy peese sa yu baax yi benn baatu alhamdulillah fees na ko. naka na jullit boo xam ne ba mu juddoo ba léegi mi ngi sant yàlla parce que yoon mu ne jullit bi lépp am yiw la. alhamdulillah nañ ko bàyyi xel baat bu oyof la ci làmmiñ te des ci màndax. xam nga nu mel nga ne tonab ceeb ci sa làmmiñ sa doom ji jàng wax na papa tonab ceeb. sa màggat mi na tonab ceeb waaye koo ci xenoon saakob ceeb du dem. kon tonab ceeb oyof na ci làmmiñ waaye benn taalibi rek benn saako rek ci ton bi attanoo ko. alhamdulilah oyof na ci làmmiñ dafa des gann fa yàlla. amut may gu xajut ci otoob alhamdulilah yi. loolu yàlla may nga bëgg mu toog del sant yàlla. keroog bu may nga bëggee ñibbi rek dañ lay fàttaloo sant yàlla jàmbar rek. bàyyi mu ne jël leen sukuru teg ko ci palaasu chagwa. dara doxut dëkk bi nangam aw ma dara ni ma mel kay jàmbat 24/24 bàyyi mu ne jëlal sukuru nga effacé chagwa teg fa sukuru soo ko defee rek yàlla yokku la. loolu ñu continuer subhanallah ak alhamdulillah ñoom ñaar dañuy feesal ba tey màndax. ñu continuer léegi nag Maodo bu njëkk bi nga xam ne ci laa bëgg génne tomb mooy asalaatu nuurun. julli leer la. dafa am benn nitu yàlla benn waaye dafa ñëw ne ko man sama kër mun maa fexe ba déggoo sama njaboot mag soxna si buñ xoloo samedi dimanche mag sama taaw yi ñu jàppante balaa altina caat bi topp ci kër gi daal jàmm mënu fi am. ñun nit ñi bokk déggoo mënta am ma ne ko déet waaye ma ne ko maa la wax loolu ma daal jaaxal na ma rabbanaa nag ba tey lu ne rabbanaa naa ko waaye kër gi daal mënta neex. ma ne ko yow dooy naafi la moo tax ñu nit yàlla yi wax ko doo julli farata de daf na ko ndax yaa ngi fonk naafi la ma ne ko vraiment man kay bu mag bi rek tusbaar bu ne salaama tusbaar par takkusaan lay xaarati su ma takkusaan asalaamaaleykum timis lay xaar man daal yu mag yi ci laa nekk. na ko waaw kay sa kër dafa manqué naafi la waaw nga dem ci docteur boo xam ne bi muy jàng yaa ko doon fayal boo dox di kayen ngi mënatoo nelaw sa yaram di xasan mu xoolal na yow da ngaa manqué nangam nga ne ko jërëjëf doom dem uti loola nit a yàlla na la yow sa kër dafa manqué naafi la léegi kër day manqué naafi la waaye boo ànd ku am basira noo koy xamee koo bàyyi woon ci farata yi mën naa jubóog yàlla mais këram du neex xoolal mag ñi ni lay defee de am na mbiriñ ci mbir yi da ngay jaar ci jaaruwaay gis nga yàlla dafa jàngale ci kawnu bi am na meññeente yoo xam ne ci garab da ngay witi rek lekk am na yoo nag day am sëriñ buñ naan waañ mu ñoree fa nga doo ko mën a lekk pays bi day jàngale
léeg-léeg mbir day ñëw nga jël rek jëfandikoo jëriñu léeg-léeg mu day am code mu ne ko boo demee gannaaw tusubaar del naa fi la ñaar rakk wala ñeent njëkk tusubaar nangam soo wiitar nangam day ko def taxaw boo demee nga essayé ko muy dar su foofu booy naafila ci kër moo gën naafila ci jàkka nañ ko bàyyi xel soo jullee ci jàkka farata ba sëlmal te sa kër amu fa benn xat-xat pour foo jullee demal ba ci kër nga naafila fa rakk yooyu ngay sëlmal ci biir kër gi day def jàmm ci njaboot gi ñu bàyyi ko xel wa salaatu nuurun julli leer la am na benn darsu foofu imam bi penku bi dañ ko koo tere bu julliwut amul droit laal ko loolu mooy lan heure boo nekk imam ñuy li xam boo ko ni ci nga xam ne waa ji xam na diineem xam na fiq du jublu penku fekk li xam ngi parewul ndax moomul penku bi comme kabal ko julli amul droit ci penku bi dafay jàkkaarloog nit ñi di xool sàppe yi jub na dafa neen sàppe yi na jub bañ li xam ba daaneel léegi am na droit jël ci penku bi jox ay moom na allahu akbar am na droit ci penku bi keroog buy sëlmal asalaamaaleykum ñu ne ko aja tourneel julli gi jeex na am na droit ci penku bi wala dañ koy bàyyi xel loolu bokkul ci asalaatu nuurun et comme ëttab daara lañ nekk ñu yóbbaale loolu bu ñuy li xam yow bul jàkkaarloo penku bi da nga jàkkaarloo nit ñi xool sàppe yi ba li xam bi daanu nga am droit ci penku bi keroog boo ne asalaamualeykum sëlmal ca jàkka ja ne la wal bit jàkkaarloo nit ñi amatu droit ci penku bi asalaatu nuurun ñu bàyyi ko xel kon ndeke kuy naafila sa kër léeg-léeg na nga ko essayé nag waxu yonent lépp dëgg la wa maa yantiqu anil hawa comme kër gi amoon na ay lëj-lëj essayé rek boo julee ca jàkka ja ba pare del naafila ci kër gi di xool ba xam muy benn asalaatu nuurun beneen bi yonent salaa salaam mu ne wa sadaqatu buraanun nit tabe day wane ne waa ji gëm na yàlla buraan la déegoo di joxe li nga am te war ko soxlawaat ku ëllëg yàlla mënoo ko bàyyi ñes benn naaru gànnaar oo tagg bu rafet ne ko sëriñ bi yow yaay noonu xaalis na ko déet waay ci benn way wu rafet mu lu ko gisuma mu yàqale nelaw ci ut gi ànd ut gi baax na te bu ñëwee nga joxe ko yow xaalis doo ko dem indi doo ko bàyyi mu toog ci kër gi yow xanaa xaalis yaa ngi moom da ngeen am problème mu ne bàyyi si yaay noonu xaalis waaye nag tabe ci maqaama yi la bokk benn waaye dafa toog di jàngale tabe te àggagu ca li may wax toujours ni nit dana waxtaanee ña maqaama boo xam ne du maqaamaam tabe ak muñ la doon jàngale bala moo pare ñu ne ko sa fas wi de xale yi ñëw ne léegi ñu ne fas wi ca tool ba dafa dee mu ne mu commencé xëtt ay saaga fàttali na muñ mi doon jàngale de muñ jàmbat tëkku xale yi ñu doon toog te déglu muñ ndeke laminoo doon muñ mais accès gu ci péewu muñ nit nag boo fekk àggul ci maqaama mënu faa yóbbu nit maqaamay lamin jëriñu dara soo fi nekkoon toog fii naan maa ngi Italie maa ngi ca mbedd di li mbedd ak marché te yaa ngi fii teewoon pël ah lamin waa ne Italie de mais yaa ngi fii moom la Sufyaan kay di wax ne anfun fil malakuuti anfun ci beneen boo benn sens bi da nga de fil malakuut wa sun fil xaanuut am na ñaar tagg la xas la waa ji mu ne bakkan bi ma ngi ci asamaan tawukaayam bi mi ngi ci bàq bi bu moo baax waaye toogaay ci bàq bi bakkan bi ci suuf si toogaay ci asamaan si bakkan bi ci suuf si boobu moo baaxut moo tax mag ñi heure boo déggee ñu yàbbi maqaama rek seen xaal la
oote maqaama xam nga nu melam mi ngi mel ni ku dem marché Colobane jënd sa tenue benn homme de tenue seet benn gendarme wala tenue militaire wala policier dem jënd gaa yi ñawal la nga jël mbaxane mi sol dàll yi ut mbiib bi taxaw ci circulation bi di mbiib ku ñëw xamul la dana la tóojal koo ne droitel mu droité mais fu tur yi nekk ñu fay fayee ko di fa fale ko folle sa tur nekku fa te li gën a doy waar mooy bu ñu xaañ homme de tenue yi dañ lay xaañaale su weer doo fayee ko oote maqaama nga ko heure boo ne may nangam xeeri pay bi commencé ñëw moo tax daawaay Cerno waxoon ne yàlla may ma lu ne te musal ma ci oote yal nañ ci yàlla musal soo bindee daawaa ci arab bi mujj ci arab moo tudd araf bu feebar araf bu ragg alif la jeexee ci noxaadi alif ci araf yu ragg yi la bokk moo tax nit ki bu wéree du def daawaa dañ ne ko yow la mu ne du man kon mbokki taalibe yi mag ci rek wa sadaqatu burhanun wala yunfiquuna illa hum kaarihun nit bu àggut ci tabe bu mayee guddi du nelaw ndax jàmmat kon nag yunus sallallahu alayhi wasallam mu ne tabe burhan la muñ diyaawu la bàyyil ma xel fu yow jànkat bi daf na julli nuurun leer la sabru mu ne diyaawun leer la nuur mooy leer goo xam ne du lakke nuur mooy leer gu lakke diyaa mooy leer gu du lakke wala ngeen baal ma diyaa mooy leer gi nga xam ne du lakke nuur mooy leer gu alxuraan a ko wax jaala samsa diyaan wal xamara nuuran mën nga fanaan ci biti weer wi génn ba guddi gi jeex te doo ñaq waaye jant bi bu génnee nga lal sa basang ci ëtt bi ñaq kon leeru jant bi dafa tàng day lakkee waaye leer weer wi du lakkee muñ nag ci boppam dafay lakke ndax muñ dafa jafe mbokk taalibe yi olof mu ne ku muñ léeg-léeg ñu cokkaas la nga bëgg a wax fàttaliku nekk muñ na la muñ ñëwal mais am na yoo soo ko toppee léeg-léeg ñu wax di góor benn baat bu tuuti moo taakee njaboot gi fekk baat ba du moom rek dafa feesal paan bi son si day wax ngay encaissé di wax ngay encaissé ba paan bi bëgg a fees mu xëy na la cim ci nga cim googa day fekk paan ba fees na ñu ne moom da ko mbéj mbéj métti cim rek la ko wax du cim rek de cim nga dafa feesal paan bi waaye nag génn góor day wax ne koo mënta muñ da nga koy muñal kon muñ nag ku muñ baatu sabara bi firi muñ na soo ko safaanee mooy basura bi firi gis boo ne tekk rek soo meree ese rek nel tekk dëkk bi nañ tekk ut fa néeg rek yàlla wan la tawfiix kon mbokk yi benn bi mooy bu mujj bi mooy wal quraanu xujjatun laka aw alayka alquran soo koy jàng mu lay sant te doo def ëllëg daf lay attaqué ci kanam boromam boo koy jàng mu sant ngay def ëllëg mooy sa avocat ci kanam boromam xujjatun laka aw alayka xam nga jàng alquran te di ko jëfandikoo ak di ko jàng doo ko jëfandikoo ni mu mel mu ngi mel ni ku feebar sa docteur ne la del entraîné heure boo xëyee na nga dox benn kilomètre ne ko waa boo ko defee suukar si wala yaram bi wala nangam dana normal soo xëyee rek WhatsApp 4-4 dem aller retour ñëw gaare déglu moo baax de dañ la digal dox 2 kilomètres soo xëyee suba teel wax soo taal oto bi ñu dem nga dem 2 kilomètres sa 4-4 bi ñëw gaare ba rendez-vous bi ñëw nga dem sa docteur mu ne yow xanaa li ma la waxoon def nga ne ankay pourtant maa ngi daw 2 kilomètres de doo wér alxuraan na ngoog da ngay bàyyi mu lay yóbbu bul ko yóbbu
li muy wax toujours xale yi mokkal alquran baax na mais bu la mokkalee moo gën a baaxati su fekkee mën nga tari baqara ba naas yi mooy ki exploré ci otoom te du ko jëfandikoo du ko tere sukaram di yokk du ko tere yaramam di wéradi du ko tere ndax lan mi ngi dem aller retour mais nag oto bee ko yóbbu gis koo xam ne aalim la mën na alquran mokkal na ko lu ne xam na ko mais ba léegi bakkan baa ngi jabet ba léegi bakkan bi mi ngi bëgg suukar lépp lu mu ko laaj rek mu ne ko bismillah dagan na araam na yorom newu ci dafa jabet te pourtant xam na aay yi aay yëpp de xam na aay yi aay mais aay yi taxut mu aaye woo moom kooku ci oto la exploré ba péncam yàlla du wér waaye boo xëyee sol say dàll sol sa blouson jaar ci mbedd mi daw mbaa ngay dox 2 kilomètres ñëw 3 mois nga dem sa docteur mu ne voilà suukar si wàcc na kuy espéro ci otoom mooy ujjatun alayka kuy espéro ci ay tànkam wala mu val vélo di pétale di dem kooku mooy xujjatun lakk mbokki taalibe yi yonent salaa salaam moo ñuy digal loolu nag dafay baax ñu bàyyi ko xel ay santaaneem kon ci biir hadiis bii digal nañu ñu julli ji laab julli saraxe jàng alxuraan kon ñu bàyyi ko xel suñ ko defee yàlla daf ñu dimbale toujours borom maqaama bi nga xam yàlla may na ko mu am fat u ci xolam kooku jaamu yàlla li mu ciy góobee du bokk ak ki nga xam ne amul fat u ci xolam Cerno Hasan yàgg naa wax ne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne jël na ay taalibeem yóbbu leen ci tawxiidu zaati tawxiidu sifaati tawxiidul asmaai tawxiidul afaali dëgg-dëgg yii bu ko jaam bi xamee boole ko ibaada kenn du ko attan waaye bu dee waa ji xamul zaatu day gaañu bu xamee zaatu xamul sifatu day gën a gaañu ma tënkee fu wax ji mooy kàddu gu mujj gi mooy zaatu sifatu pour xale yi zaatu mooy firi jëmmu sifa mooy firi melo su fekkee ne danga yore salle bu ñuy exploré wala nga yore classe booy joxe ay cours commissaire bi ne ci dëkk bi di ñëw sa salle di fi sport si mosoo gis mosol tane nag yow heure bu ñëw rek blouson la lay sol ñëw ci salle bi sport def li muy def su weer dee mu ñëw fay li muy fay mu tardé ñaari yoon ñetti yoon nga attaqué ko bu yàq suma liggéey bu ma fontoo yuuxu ko mu ñëwaat masla ak yow yuuxuwaat bés jot nga am problème dem police ndeke sa élève ba nga doon tàggat mooy commissaire nga ñëw fekk mosol tëneem su booba say miskile yow day lox de foog mu vivre ndax njàqare nga ne waaw kii mooy commissaire bi ñu ne kii la kay ba muy ñëw ci yow da nga xam sifatoom da nga xam zaatoom te xamoo sifatoom nit boo xamee zaatoom te xamoo sifatoom mën ngaa gaañoo moo tax Cerno ne bàyyi yar na ñim yar bañ xam zaatu xam sifa xam ismu xam fi'lu radiyallahu anhu boo rombee nit mu sol koppateem bu weex sol ab jàllaabeem téeb téere mu ne ko oustaz na ngeen def mu ne kii fu ma xamee fekk xamula sa sifa la xam colin gi oustaz yaa koy sol koppati jàllaabe te ab téere oustaz na ngeen def te bu ne la lu mu tudd doo ko xam fu ma dëkk doo ko kon xam nga sifa waa ji mais xamoo zaatoom waaye boo xamee waa ji ba muy soltani nga xam ko ba mu ñàkkee soltani xam ay turam xam ne sañ-sañ bii moom rek ko mën a def su booba yow yaay nekk Abdullahi xaqan mbokki taalibe yi maa ngi tëj fii kàddu gi di dénk xale yi ne leen waxtu wu nekk luñ am ci orma ak suñ mag ñi nañ ko xeeb mag ñi ñu jàkkaarloog xam ne booy nelaw ña ngay naafila waxtu wu nekk ñoog yàlla luñ am ci cër nañ leen ko jox
bu ñu dara jay bañ bàkku seen kanam ndax seen martaba du jéggale loolu boo ko bëggee misaal xale yi pour ñu dégg ko mooy courant buy mas ci kër mooy martaba kii fay facture bi ak soxnaam si mu ceetal bees démb ak doom ji mujjee ngénte kilifa gi mu gën a fonk ku ci laal courant ba mu mas la loolu mooy martaba du jéggale bu doon ku day jéggale mooy kii fay facture bi bu laalee courant bi mu ne ak kii kër mooy soxna waay su may dund kii la waaye yow miy fay facture bi ak sa jabar kilifa gi nga gën a fonk sa doom ji nga gën a ñeewant ku ci laal courant bi mu yóbbu la laabe séena martaba ngoog su nekkee ci waa ji mu ñàkki xew teggin lum la bëgg la lay maas du moom la lay gaañ du moom courant bu na ci biir jëmmam ji la luñ am ci orma ci mag ñi nañ leen ko jox Seydina Habib lii nga ñu yónni woon su rafetee yaa def la waaj a defoon ci buur ba jiitu ko ca buur ba yëngal ko su ñaawee dag ma bàyyi sama bopp maa ngi jégalu mbokki taalibe yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu